Doors be. Ngaaka Blindé game over vainqueur c'est-à-dire comme ni ngeen gisee affiche bi jël ñaari jaasi def croix ni game over maanaam jeex na moom mooy vainqueur bi gars yi ne noo càppoon ni Ngaaka du tontaat mais Ngaaka actuellement su ma jumul mi ngi Paris comme démb ni nga ko gisoon bi mu dem ci aéroport bi ni ngi woon Paris mais danañ ñëw si loolu noonu quoi parce que lu tax mu ne mu ngi Paris actuellement ak proposition yi nga xam ni tegal na ko waa Akhlou mais lu mën a am mooy son bi di vainqueur man Ngaaka Blindé bu njëkk ba laa gis mooy Ngaaka jamonoy underground Ngaaka bi nga xamante ni moo doon jàkkaarloo di def ay cypher di freestyle di dund maanaam mbedd mi man Ngaaka boobu laa gis moo tax mu ni il faut mu ñëwaat wàcc oto yi yéeg ci kaw mbaam c'est-à-dire que teg oto yi quoi ñëwaat ci ënd bi ndax mu ngi wax ci biir sound bi quoi ku ne xam na fu mu jógee fan la jógee ci hóot bi moo tax bu mu ñëwee ci vidéo bi di sens carrément que ni Ngaaka bi mooy Ngaaka bi nga xamoon Ngaaka bi nga xamante ni bi muy gagné flow ak avant muy gagné flow pour rap ni mu doon rabee man loolu laa gis ci son bi quoi vraiment man de ma part perso Ngaaka son bi ni joxe na ci énergie et puis nice pour man quoi comme ni ma koy waxee saa su nekk rek ndax gars yi moom boo waxee nice na ñu ne yow xamoo lu baax te fekk ni yow bien vrai que wax nga li nga xamante ni yow loolu nga yëg ci sound bi loolu nga gis ci vidéo bi mooy nice na les images parlent lan la wane mooy Ngaaka neen ngeen ñëw ci géewu arène bi te bu ñu leen géewlee mu wane leen yéen mooy seen papa ñan la waa Akhlou c'est-à-dire que wanewul ci oto wanewul ci lenn loolu lan la ci wane face ak Baye Fall bi yor coupe bi su ma nee Baye Fall bi nag mooy som ki mu sol dégisu Baye Fall la sol mu yor coupe bi c'est-à-dire que muy wane ni vainqueur baa ngi nii ci kaw course bi moom moo raw ci course bi quoi même boo xoolee fas bi fasu course la fi ñu nekk terrain course la xam nga en tout cas sound bi moom donc mais Ngaaka dafa tegal waa Akhlou ay proposition lan la leen tegal il faut que yéen tamit ngeen def lii lan la waa Akhlou di def mooy ngeen génn Afrique parce que yéen waxoon da ngeen dem Gambie te demoo leen Gambie da ngeen doon tourner vidéo il faut ngeen dem ngeen génn Afrique bu ngeen génnee Afrique maanaam bu ko defee classe bi continuer su fekkee génn leen Afrique nee classe bi di continuer nee su leen weddee moo leen mi ngi Panaam waneen ni moom mi ngi Paris te ñoom génn ñu fenn mais ay conditions la tegal gars yi mooy vainqueur bi mais sant yi nii pour gars yi fekk ko si kaw étape il faut ñu fekk ko si kaw il faut Akhlou fekk ko dem bon wane ko ñoom tamit ñi ngi Europe pour man nag su dee Akhlou li ñuy ñëw di Ngaaka ñoom dañu yor xaalis Ngaaka tamit li ñëw di Akhlou nee na man damaa yor ba pare wan leen ko dem biir kaaw Akhlou ñoom it nañ dem kaaw ñoom tamit def fa classe wan ko ni ko tamit fekk si nañ la si kaw bu dee dañoo bëgg poursuivre classe bi nag laa wax parce que game la te moo ngi neex am na nag ñi nga xamante ni ñu ngi naan waa lii du classe ñi dañuy yàq affaire yi mais yéen ñi wax yéen peut-être yéen a jàpp ne lu yàqu la mais ñoom yàquwuñ si ndax lan les revenus surtout Ngaaka chiffres yi mu ngi monté 3 jours nga am 1 million de vues et quelques 2 jours yeneen vidéo yaa ngi yéeg pour am million de vues ci temps yoo xamante ni temps yu ngi seetaan la ba mu jeex nga xamante ni revenu yi buy ñëw day fay nice parce que vidéo yi dañ koy seetaan amul dugg génn dañ koy seetaan ba mu jeex tàkk moo xam ci Akhlou moo xam ci Ngaaka kon c'est-à-dire que yéen ñi wax yéen a xamul mais ñoom ñu ngi siy gagné kon nag pour man Akhlou Ngaaka woon na leen si benn affaire te da leen wan ni la moom instant bi yor na mu ngi dem fu ko neex ba pare mu tegal leen benn escalier ñu leen at yéeg leen ñëw leen fekk si ma fi ma nekk mooy bu ngeen bëggee ma tontu leen génn leen Afrique
bu ngeen ñëwee génn Afrique clash bi mën a continuer kon c'est-à-dire que instant bi moo tax Ngaaka ne man maay vainqueur bind game over Akhlou Brick day dem fekk ji ko kaaw continuer clash bi wala dafay bàyyi mu sedd en tout cas ñi ngi déglu Akhlou Brick li leen Ngaaka wax bu ngeen ko defee fekk ko foofu di ngeen xam ni ñoom moom dina xam ni kon kon gars yi man maay fa vainqueur mais li ñu wax fekk si na ma ko bu ko defee game bi continuer wala game bi over beneen bi topp mooy intro bi matat yi comme yi muy def rek réponse yi kaañoo yi genre kaañoo yi mais intro bi pour man am na njuumte quoi ñoom njuumte mooy def ni ping pong maanaam ping pong bu dem beneen ñëw pour man mënoon na ñëw daal ne vainqueur baa ngi nii muy Ngaaka Blindé parce que Ngaaka vainqueur la wax mënoon na ñëw ni Ngaaka vainqueur baa ngi nii wax condition yi Ngaaka wax mais bu waxee bu dem ñëw réeroo day am ci li Ngaaka wax ak shawtu matadi yi mu wax ci suuf surtout ma intro bi mu ni ping pong bu dem beneen ñëw bi nag si ay condition la ko Ngaaka tege ba Akhlou Brick tontoo ñëw fekk ko kaaw mu continue su ko tontuwul kon game over ba pare mu pare na leen concert bi muy def le 1er octobre biir Vogue nee na ñoom ñaar la ko marraine quoi def leen ay jigéen en tout cas les gars yéen tamit seen réaction ci vainqueur bi nga xam ne Ngaaka moo la génn game over yéen tamit lan mooy seen réaction Akhlou Brick dafa war a dagg paas fekk ji Ngaaka kaaw ñu continuer classe bi wala dañ ko war a yemale fii ñi doog dugg ci chaîne bi abonné leen te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification bu vidéo bu dugal